wara ba jëm nag ak waxi mag jëm doon nañ taali te foo ji laam wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féete kaw bëgg ci gan yi bu doon tax am ci gan yi chef de gare doy li gan ndax ku wàcc gaar ga ci moom ngay jaar guy gu daar gaa ngi mag ñee ko jàngal waaye moo jàngal ndaw ñi xale yi ci moom lañu roote ajaratu Kumba Gawlo Seck waaye mbokk yi ma yëgal leen ni tubarkàlla macha allah ku la xool ba rafetlu sab doxin ne la yow lay topp daa fekk la nga nekkee baax ku deful lu baax waxoo lu baax jëfoo lu baax nekkoo ci lu baax kenn du la topp kenn du la roy mbokk yi ma bëgg ngeen bàyyi xel ñetti xale yi nga xam ne dañu door seen carrière ci li nga xam ne mooy roy la diva la reine de la musique africaine Kumba Gawlo Seck ñetti xale yi nga xam ne ñooy door Karim Touré et tout le staff de Kumba Gawlo macha allah dañu nekk ay xale yoo xam ne bi ñuy nekk bébé bi ñuy am ñetti at ñeenti at lanu tàmb jàngee way li nga xam ne mooy ay wayu Kumba Gawlo Seck la diva la reine de la musique africaine ba tey ñii ñu toll tey di ber seen daara nekk ci seen yoon ñetti xale yooyu tey mbokk yi ñooy ubbi jotaay bi très soppee ci baax ma bëgg nag mbokk yi ngeen taalal ma téléphone yi na téléphone yi tàkk parce que li xale yi nar a def tey surprise la te bëgguma mu rëcc kenn taalal leen ma seen téléphone yi ngir yàlla ak yonent bi képp ku bëgg Serigne Bamba Khadim Rasoul taalal ma sa téléphone képp ku bëgg Serigne Babacar Sy Malick taalal ma sa téléphone képp ku bëgg Cheikh Cheikh Saad Bou taalal ma sa téléphone képp ku bëgg maam Limamou Laye taalal ma sa téléphone képp ku bëgg maam Cheikh al Islam maam Baye Niass taalal ma sa téléphone tubarkàlla ma introduire xale yi nga xam ne macha allah ñoo leen nar a teral tey ci mbaax nar leen a wan nag tubarkàlla kan mooy la diva à la voix d'or Kumba Gawlo Seck du ma wax seen tur surprise la ngoone dañuy gërëm ki nga xamante ne moom mooy Karim Touré et tout le staff de Kumba Gawlo di ko jiital ci Matar Seck ak équipe am yëpp ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax a baax a baax sallallahu alayhi wa sallam gënun gi bindeef nabi bésu it la woon na birom xale yi ñu toog sañse ba jekk di foo di ree am te ñoom ku biiru di jooy gën gi bindeef nabi sallallahu alayhi wa sallam woo xaale ba ne ko doom lu waral foo ni say maroom nga biiru di jooy xale ba daldi ni ko sama baay daa àndoon te xeex ba ak nabi sallallahu alayhi wa sallam defa ma weet jaaxle sama yaay sa yëg beneen góor bu génne ma nangu sama alal nangu sama kër ba maa ngi
tumuranke di taxawalu ak di fanaan ci mbeddi mu toroxal ma bunu xatal ma sonal ma metital ma moo waral ci bisub it bi sama xel dem ci sama baay ma weet jooy xam ni su dundoon duma mësa tumuranke ay naan yoo way of ma salali manifo sambala ganju leen dorobe jaayul ngor wurus ni banoo door la ni wale poccu jeng doo tul mana dem ko wali kala na walo lelio ay nana sa di malifo Hinagon yo huyo ma ay nana sala di walifo yaay bu mate yaay yërëm jabootam dañu ñaan yàlla yiir la mboj demba daam Mariasin ak soxna ak Sadak ji ma ca Luga la ma sekay sa ndaw Dramé bongo jaay awa banna faajo baar sangoone biram jigéen daangoone mbut baay penda ma sis ma daan way damel kumba gawlo bu bëgge yaaya bi danu koy ñaanal yàlla yiir ko xari waale sama ma nga cand faal wali sire njaay baayam Abdoulaye Daaro Maaray baayam mbokkum day mata Daaro Maa ak jaara Daaro Maa ak jaara seen jigéen bana yaa nekk may sa yaade ñooñu yàkku ma jongay mooy seen maam njool ma tiirim de ma ginaaw njaase siyo siyaya siyo le berakatako siyo siyaya siyo le berakatako anukana soma berakatako soma le soma berakadaye siyo siyaya siyo le berakatako. Merci beaucoup. jërëjëf Mame Nar mbokk yi vous avez encore cartonné. dama bëgg ngeen tàccul ma xale bi doomu Thiat Seck la. jegaleen dama bëgg ngeen tàccul ma xale bi bu baax a baax. Thiat Seck ndaanaan bu mag bi waykat bu mag bi mooy baayam. Naar
yal na la yàlla may nga yeggali. jërëjëf xale nga waaye am nga jom. ndaanaan nga li ngay way neex na yal na sa jàmm yàgg. jërëjëf mais tamit tàccu leen waat bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jaaroon léegi. Ngoné muy ay xale yoo xamante ne am talent. kii moom sa doom la. waaw sama dooma waaye doom la ci ki nga xamante ne mooy ñëw léegi. ah jërëjëf dégg nga loolu. jërëjëf mënut a ñàkk ay xale lañ yoo xamante ne wax dëgg yàlla seen loxo set na moo tax ñu nekk fii nga xamante ne moom mooy ci guddi gi tey waaye moom mi mënam woyam nag da koo doon ci ki nga xamante ne moom mooy yaayam Ajaratu Kiné Lam waaye dañuy gërëm ki nga xamante ne aussi moom mooy Réma la révélation sénégalaise actuellement la révélation voilà dama ne toujours Réma Ngoné xale bii nañ ko bàyyi xel waaw jar na bàyyi xel xale bii mooy way ngay dégg sunu yaay Ajaratu Kiné Lam mam Bamba xale bii mooy way ngay dégg sunu maam Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga xale bii mooy way ngay dégg Yadda Koddu Seen xale bii mooy way ngay dégg Kiné Lam mam Bamba dégg Kumba Gawlo Seck ndaanaan la jërëjëf waaye kii sa dooma Amadou kii Fall kii ngay ngi ni kii sa dooma jërëjëf kii waaw sa dooma yaa ko jur wax nga dëgg Aïcha ñang mu baax mi Aïcha ndaanaan bu mag bi boo wayee rek da ngaa war a way nee naa la doom la ci nga xamante ne moom mooy ñëw léegi mooy Ajaratu Kiné Lam dañu leen di remercier bu baax a baax sans plus tarder dañuy continuer li nga xam ne moom mooy programme bi et di fàttali ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs yi vous êtes en direct sur la 2STV ñu ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Kumba Gawlo Aïcha jërëjëf la grande dame à la sama doom ji jërëjëf yàlla nga yegg yaay booy yow yaay tàmbali léegi damaa bëgg na Ngoné Omaro na xale yi tàccu dugalal kii war a ñëw tubarkalla macha allah ki war a ñëw waylu la grande diva à la voix d'or ki war a ñëw c'est la grande diva à la grande diva à la voix d'or Ajaratu Kiné Lam mam Bamba ma bëgg na ngeen tàccu loxo yi bu baax a baax ñu recevoir sunu maam sunu yaay sunu xarit Kiné Lam mam Bamba ñaaxare loo coow nday Baye Sall yaay ñëwal bismillah c'est les gens qui dérangent bismillah sama yaay jërëjëf yaay boy yaa yegg si waaye tàccu la ma sama yaay bu baax a baax waaye Ajaratu Kiné Lam mam Bamba ñaaxarañ loo sa yaay gi nii ñaaxarañ loo sa yaay gi nii yaay bismillah jam ñu ñuul ñu yaalet moom jam ñu xees ñu yaalet moom jam ñu ñuul ñu yaalet moom sama doom ji jam ñu xees ñi moo leen moom ma dema ngoy kulimba ba sunu xeexee jam ko bu nu jiine woo ko Mandela Njaay jam ñu ñun ñi yaalet moom casin mi ci mexe dépenda man daan jam muy ñëw jam ñu xees ñi moo leen moom ma demba ngoy kulimba ba pate mbaar xuja sata ma penda ngoone ngoon zaman jaasin mi ci meexe Sénégal dégloo ti leen ma mooy sama doom ji platine la fii ci Sénégal trophée yu dul jeex saa nga dem ren jigéen rek daaw nga ne booj bàyyi pend bi sil mi daan way taayaa ni dameel yi gàcce ngaalaama sama sang bi moomu saab sa njaay mbaay ñoxar ab sa njaay mbaay curukuli ab sa njaay birama daale ab sa njaay ak birama pen ab sa njaay birama ten ab sa njaay ndene yaasin nuuj gàcce ngaalaama ji yaay kuy sa baay Mawdoy sa baay bure yaayam Fatima yaayam ma jigéen pa yaayam daaro ala dem neene ma sama neene paate vraiment li jam jaalo mi ci sugeer mboje yi sa yaay Fatina Mbaay Mawdo sa baay bure yaayam Fatima yaayam alxari ngoone jog maay la dëggan xari ngoone jog maay la may sa bigi dëggan Fatim jakkeri ma jooja benn yuro mar ci looro mooy keroog bi mu juddoo keroog bi Kumba Gawlo juddoo cati waawam sama doom ci gàcce ngaalaaba xamoon na ni nii lay mel sama doom ci gàcce ngaalaaba Fatkine Mbaay sa njiril damu
Kumba Gawlo Kumba Mati Sama Jeyla Tindey Tilaranka Amat Mora Ousmane sugu paate sambalat gañule ne ki doon sire ji doom ku ko am sama doom ji xamoon na ni di si fii la grande diva de la chanson sénégalaise Ajaratu Fatou Kiné suñu yaay international baa ngi nii platine la ay yoon yoon trophée yu dul jeex jërëjëf ñaaxarañ loo jam ñi ñun yaa leen moom sang bi jam ñu xees yaa leen moom sama maa dëgg le premier damel du Kayor bari ngo def sabal samaam moo ànd ak le premier damel du Kayor rey le li fu li fak ca tool ba ca danki en 1549 sama sang bi yaay noobal sama sang bi yaay noobal ji doom ku ko am loo di wax caasin mi ci meexee defe na man daan jam muy ñëw dema ren borom jaam ñi ñun ñi moo leen moom Kumba Gawlo jaam ñu xes ñi moo leen moom Yaasin lu mekkuli mbabba ndela Maajoor Juuf bu sin Kumba doober sa maam ba mu duggee sin si sa dana jóg fa la julee fajar fa la fay nangee dana ko samba ndambaaw raykat bi ku am doom ji mel nii dama koy woyal le premier damel du Kayor moo ànd ak maamam rëy le li fu li faak déemaroon sa maam ndimmee ko teñi gilem gee ko sëf jaamu ndayo ma ko suul deppe ne caasina yi bàyyi ma kuma maram jaale jooñu mbaay min jaam ñu ñun ñi moo leen moom jaam ñu xees ñi moo leen moom Kumba Gawlo Mamadou Yatta Saay borom ndox mi Mamadou Yatta Saay borom ndox mi gàcce ngalaama sama doom ji caasin mi ci meexe deppe na man daan jam muy ñëw Mamadou Yatta Saay Mamadou Yatta Saay sama doom yaa ngi nii sama nawle yaa ngi Sada Mama Faal nday faatu sama doom ji nga ce ngalaama yi doom Mamadou Yatta Saay caasin mi ci meexe deppe na man daan jam muy ñëw Mamadou Yatta Saay borom ndox mi Kumba Gawlo bu la jurul woon ñun de xaw ma fu nu jëm Kumba Gawlo li ne sa gannaaw ak sunu yaakaar Kumba mbaa xam nga ni dina way maam ju mu am way na taayaari dameel yi Kumba nooy def sunu yaakaar la Sénégal ngi tàccu leen waay la grande diva de la chanson sénégalaise l'international bi Mamadou Yatta Saay gàcce ngalaama ji jab ma sama waaji borom ndox mi jab ñu ñun ñi moo leen moom jab ñu xees ñi moo leen moom ma dem ba ngoy kuli mbabba bu nu xeexee jam ko bu nu jiinee woo ko Mandela Njaay ci jigéen jëri caasin mi ki meexe sama doom ji doom ku ko am le peuple sénégalais la grande diva de la chanson sénégalaise tey nag am nañu fierté bu rëy a rëy sama nawle yëpp ñëw nañu bi fierté mu suñu ko am ci Sénégal le retour sur scène bu Kumba Gawlo waaw sans plus tarder il faut que Kumba Gawlo yéeg waaw yaay booy ñu ngi lay remercier maa ngi di remercier suñu yaay booy wax dëgg yàlla Ajaratu Fatou Kiné Mbaye yaay booy waaw nee naa la ma bu sa borom jaam ñi yow yaay borom jaam ñu ñuul ñeeg jaam ñu xees waaw ma bu sa borom ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér yaay booy jërëjëf Omaro di fàttali téléspectateurs yi nekk vous êtes en direct sur la 2STV mu sab sa Njaay Mbaay ñoxaraf sa Njaay Mbaay Birama Daale ab sa Njaay Mbaay Birama Pen ab sa Njaay nee na yaa si nuut jërëjëf yaay booy yaa sëy ba sëy jotee yaay
yow da ngay taxaw placé waat bu baax a baax parce que ki nga xamante ne moom moo war a ñëw yow yaa koy dugal kon jeex na yaay taxaw nii daal di jàkkaarloog waa Sénégal yëpp ma sama sac bi maa la ko wax dugal ki nga xamante ne moom mooy la grande diva à la voix d'or muy Coumba Gawlo Seck mais nag di leen fàttali que vous êtes en direct sur la 2STV chers téléspectateurs ñu ngi leen di jaajëfal di leen remercier encore une fois de plus di leen bàyyi ngeen bëggee li nga xamante ne moom mooy spectacle bi fii ci musée des civilisations noires avec la diva à la voix d'or Coumba Gawlo Seck merci beaucoup tàccu leen seen bopp black out léegi ñu daal di jublu ci li nga xamante ne moom mooy spectacle bi yaay booy sa micro wax ci ma xool ndax boobu neex na ay ca waxal ci sa micro Papis ñu lay jaajëfal bu baax a baax le grand technicien ok ay ca Ngaya jërëjëf mooma tubarkalla macha allah jëm muy ñëw dañuy bàyyi nag sunu yaay ajaratu ki na la Mam Bamba ñi mu dellu fekku leen fi de mu daal di dugal ki nga xam ne mooy la diva à la voix d'or Coumba Gawlo Seck ndaanaan bu mag bi tubarkalla macha allah boo ko séenee muy dem bu laajte fu mu jëm ci sagal Sénégal sigil Sénégal doole Sénégal yëkkati Sénégal rek ci la nekk la voix d'or ki na la Mam Bamba waaye nag tubarkalla muy teeru doomam Coumba Gawlo Seck la diva à la voix d'or Matar jërëjëf yaay aca bismillah man daan jëm muy ñëw par son. Doucement, doucement. Le son. Ousmane, go! Go! One more time. One more.
more time. Fatu gine sama yaay mbaay sango ne doom jigéen sango ne mboj mbaay jaarab maayo piano technique piano son ma bu sa borom jaam mbaay setu gine bangi ne gine du la jommal daay jaarab maayo Rokhaya nga bokkal jaay mbaay Ibrahima nga bokkal baay Ibrahima nga bokkal baay jaarab maayo Yàlla yaay buur dëgg yow yaay buur Yàlla yaay buur loo def noonu la man Yàlla yaay buur dëgg yow yaay buur Yàlla yaay buur loo wax noonu la askanu Sénégal yéen gërëm na ma leen sant na ma leen jaarab ma yéen Bonsoir. Merci. Technique, messieurs de la technique, son sur le piano, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Le son. S'il vous plaît. Bonsoir Dakar. Merci beaucoup.
ok alors way bii nag dafa nekk benn hommage boo xamante ni nii maa ngi koy defal koo xamante ni nii maa ngi koy gërëm bu baax ndax gannaaw yàlla def na lu bari ci sama dund tekk gi moo di titre morceau bi jërëjëf tekk gi tekk gi tekk gi tekk gi déglul tekk gi déglul tekk gi déglul tekk gi tekk gi ala ni sendaaw lépp ni selaaw ñépp sa ngeen ani fàttaliku di ngay xale am mu gàttaange tuddoon ani fàttaliku ba ngay dox ci naaju tàng yaak ci mu nuy metti yaa terewul wéete sama loxo di ma tette naan ma wayal sa nga war a way ndax yow yaay sama yaakaar yow laa tekk gi déglul tekk gi déglul tekk gi tekk gi déglul tekk gi déglul tekk gi déglul tekk gi tekk gi yar nga ma ci diine ak jom fulla ak fayda xamal ma ki ma doon suma masaane juum wàcc yoon wi nga ma teg duma doon danga may tàgg oh di ma xamal fi ma bokk ak li tax war ma wàcc yoon wi xaar ci yoonu baax jom yoonu ngor yoonu dëgg nan ma Abdoulaye nana maar sama ma nga dégg baax ndax joor ma joor ak ma taar ak jaara seen jigéen dégg baax ndax joor Merci beaucoup. Let's go. Okay.
Tajaba, Tajaba. Tey nag dama décidé ci morceau bi rendre hommage à un grand chanteur de chez nous, Ismaël Lo, le Bob Dylan africain. Tajaba, Tajaba. Aku du jamba nyari malaika la wayle kawe vechika dana tsaro moneda legam jolinga tout le monde les mains en l'air, Chicago. C'est ça. Nyari malaika la awe vechika dana desaro monela begam jolega Nyari malaika lo oh ci kaw lay jóge ñëw daanu ci saru way leen mu ne la ndegam liga oh mu ne la oh ndegam woor nga la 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 Micro.
walay ak jàmbaar walay ñaari malaayika la ci kaw lay jóge anu ci saaru mu ne la ndegam julli nga mu ne la ndegam woor nga la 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 kama war wayla ajuto wayla yaro wayla magge man wayla dodna way mo way sukat wayla man way rek ma war wanyam nakar wanyam bekte wanyu sagane wanyu valewul wanyu badlone way rek ma war wayla yaro wayla magge man wayla dodna way mo way sukat wayla man way rek ma war kamawar wayla ajuto wayla ayro wayla mage man
way laa doon na way mu may suuxat way laa man way rek ma war way dundal kóllëre way dundal ak mbokk way ngir dàq iñaan way ngir dàq it ñaan wayal ñi mënu la way way rek ma war way laa juddoo way laa yaroo way laa màggee man way laa doon na way mu may suuxat way laa man way rek ma war damay way di way di way di way damay way di way di way di way damay way di way di way di way man damay way ba sango so waaw waaw est-ce que ça va Sénégal déglu leen ma doomi daanaan ay wax ak yéen ngewale Fatou Kiné sama yaay maam ju mu am way na taaya Zagwone way na taaya Biram Kumba way na taaya Ñoxor Ramsa way na taaya Bena ma sen sama modaan way taaya ni na meya ma busab sa njaay mbaay corokul yab sa njaay mbaay Birama daal yab sa njaay mbaay Modern way Seydi Hadji Malick Guinée Moussa Mboray Sabma man sa tuub Guinée bi Guinée dug ma jomal Tarba Mbaay Za Miram Guinée way rek ma war lay Bamba sama baay Omar Dior bor so bisaan baayam naan la fara gamburolo yu gama ci baayam nga ndukumaan sama jey lay di baayam yëgul la xew gàllaat ba ngir ñuy daw ca kawam lanu jaar dorobe jaayul gor la suñuy bënoo door ma ñuy wàlle ko ci jéng dootul mën a dem man gawlo bi way rek ma war moo ma war moo ma war moo ma war man moo ma war moo ma war moo ma war moo ma war te la ma joor moom
Aziz Samb kontaan naa jërëjëf Soda jërëjëf Umaru damay way man damay way basango su go Bakata
Bakate sama waaji doxalal Sakut. Aicha. loxo ci kaw xale yi loxo ci kaw waaye loxo yi seen loxo ci kaw ñu teeru la diva xale yi daal leen téléphone yi xale yi daal leen téléphone yi daal leen téléphone yi ñu teeru la diva xale yi daal leen téléphone yi ñu teeru la diva Ajaratu Coumba Gawlo Seck aja waay Siyo siyaya siyole berakadako Siyo siyaya siyole berakadako Siyo siyaya siyole berakadako Alukana soma berakadako abondo kumba berakadako
Siyo siyaya siyole beraka dako Sumude ande beraka dako amunno kumba beraka daye Siyole beraka dako Wait it. Dégguma leen. Dégguma leen. Encore. Kawlo. Oh, kawlo. Way leen. Ana alpulaar yi waay jug leen taxaw te way waay kawlo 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 Amadou Kane Diallo Amadou Kane Diallo Salamali bundu bundu bimi salmini on Madiya mana bundu mi weddi judam nyaagi ma wondu wa Bedene bona lama kawlo yo ala yo mo ya fomo Imam Cenno Boku Muhadinya mi jori mama Jalma sama samurabi mi salminima mi jori mama Jalma metti jalba tu medina kunas mi jori mama Oh Jalma metti jantal Imam Tiwawon mi jori mama Mamadou Yatou Saay waay Abdoulaye Liman Dia Kalajo Gorgo dimet min misal bidima Oh mi tadinima Abdoulaye Madam Jaay ba Abdoulaye mi Liman Dia Oh tadinima Cheikh Oumar Foutiyou Tall Njémé Samb Cheikh Oumar Foutiyou Tall Koto Sumaka Jamhuri Nande Hoore Ono do badi
Salam Ali bundu bundu mi salmini on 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 Merci. Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf salaamaaleykum mbooloo mi. Waaw maa ngi nuyu waa Sénégal yi nga xam ne yépp ñu ngi ñuy seetaan ci biir Sénégal ci biti Sénégal ak yéen ñi fi teew di leen xamal ne kenn ku nekk ci yéen am naa kontante bu rëy tey ji fekk leen fii ndax woote ñépp ñëw say xarit témoigner la seeni affection seeni solidarité dafa nekk lu rëy lool te xam naa ni guddi gi am na ñoo xamante ni nii du nuy fas yéene faral di génn mukk waaye sama jëmm ji moo leen yëkkati te ñooñu nag bari nañu fi tey may nuyu sama xarit sama càmmiñ sama lépp Mamadou Yatasaay Mamadou Inisu suma xobelle baste di nuyu sama xarit Amadou Kan Diallo borom maami Elimani njéeme sàmb sama rakk ju rafet ji ci taar bi dul fay mukk masha Allah kontaan naa ci yow sama rakk ji di leen gërëm yéen ñépp ndax ku lim juum kontaan naa ci seen taxawaay Amadou Kan Diallo le fidèle des fidèles Dayana la belle jërë ngeen jëf gaay fu nu jëm fu nu jëm ok d'accord waaw morceau bi nag dama koy way di ko nuyoo waa Mali ndax xam ngeen tey moom sama rakk sama xarit Safi Jabaate jóge ba Mali waroon na fee teew waaye mu am jafe-jafe yi volam terewul nag ma di ko way may malien yi di ko may suñu mbokku africain yi ñuy seetaan bëgg ngeen way ak man ana le Mali vous êtes là Inisu suma xobelle baste faladje wolofo bugu badala bugu bajala kulukani badala bugu man dama xam Mali bu baax jërë ngeen jëf te dëkk yi quartier yi may wax nag sama xarit Mamadou Yatasaay da ko xam bu baax ndax man xam ngeen dama yàgg Mali bëgg Mali xam quartier yooyu bu baax nag jërëjëf ok merci
jali anye zenedo jali mama neng mubaruke jalelelu kunyakala dia Haliwoni napo Yekumalen Oh minyamba Saba minyamba Minyamba ni waratunkala Haliwoni napo Oh Aliwoni nabo Shehu Zaho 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 Domitamba Kunda na ngeen def waay ndeysaan amin jërëjëf Sot ndeysaan dama bëgg yéen ñëpp ngeen jug taxaw waay tout le monde debout yéen ñëpp ndeysaan Malick sama xarit bu baax bi ndeysaan Ajaratu ay Dembooj sama yaay ndeysaan Malick Njegen sama xarit bu baax bi ndeysaan ndeysaan yéen ñëpp loxo yi ci kaw Jamal yo sama jali mandena monna la jali Aminata Jata jali sama waji na fekk mu mat waji ya ma bëgg lool bëgg naa la ana
nuyul ma sama yaay ay dëmbooj ne ko gërëm naa ko man ndeysaan ndeysaan Malick Njegéen sama waaje man dana moon naa la ndeysaan jërëjëf jërëjëf ndeysaan Mamadou Yata Saay sama waaje Mama ko zenu fala je ba jala wala fu bugu oh le Mali mi ve Mamadou Mariam sama waaji Mamadou Bamako zenu sama waaji Yata Saay sama waaji donu nga sama mi ci jamba donu nga sama mi ci jomje donu nga sama mi ci ngorga donu nga sama mi ci fulanja fayda ja le Mali mi ve Bayu Yusuf sama waaji Bayu Yusuf sama waaji oh mi ve albaraka Cheikhou Jali ana sama Jali Cheikhou Jali manena monna la Jali La ilaha illallah. may leen ko loxo Cheikhou Sakho
merci beaucoup jërë ngeen jëfati waay ana taalibe yi borom ndaam yi ana taalibe yi borom ndaam yi waay waaw waaw magay nga ne lan Xaadimul Xaadim alay sabure Sëñ Tuuba talif bi nag suñu sëriñ suñu Xaadim Lo Gaydel borom ndaam moo ñu ko def wolu xam-xam ngi ci yow yaa waaw waaw ñu doyloo wolu xam-xam ngi ci yow yaakaar ak bëgg sëriñ Xaadim Lo lañu ko def ñu doyloo wolu xam-xam ngi ci yow yaakaar ak bëgg sëriñ Xaadim Lo lañu ko def sa xam-xam bi sell na sa diine yem nañu yaa doon fukki ndaam ak ñeenti yaay borom ndaam Gaydel tabax nga juma na ngay teen jàngal ndongo yi roy leen kenn du yalwaan Tuuba ba Bagdad nga taxaw ndeysaan waaw waaw jërëjëf borom daam lanu ko def ñun doyloo Sëriñ Xaadim Lo Sëriñ Mustafa Lo Sëriñ Moodu Lo Salama moo yenu woon waxay Cheikh Xaadim jaarem bak na yaay borom ma al seneba njo seneba njaay seneba mbal bu seneba gay dafuñ ba mooy seen maam Gaydel